guddi fukki fan ak juróom ci baraxlu maanaam guddi gi nga xam ne bu ñu yeewoo ca suba sa moom la ñuy màggalu daaru noote guddi googee mooy guddi nisfu Sha'ban fi ne da cay jàng suuratu Yaasin yetti yoon te yoon wu ci ne am yéene boppam yoonu njëkk wa nga ci yéene yàlla may la fan wu gudd yoonu ñaareel wa nga yéene ci yàlla fegal la lépp luy daray balaa musiba bañ laa laal ñetteel bi nga yéene ci yàlla may la wërsëgu yaatu wu lew ba doo aajoo jëm ci kenn danga doon sa bopp sëkk ba doo soxlaal kenn ci mbindeef yi dara boo jàngee nag yetti Yaasin ba àggal nga teg ci ñaan gi tàmbalee ci allahumma yaa dal manni wala yu mannu alayhi ba ci wa indahu umul kitaab li ñu firi mooy yow yàlla mi nga xam ne yaay xéewale ñu war laa sant waaye yow kenn du la xéewal yaay boroom màgg gi yaay boroom tedd ga tey terle yaay boroom xéewal yow rek yaay buur ku wéeru la wéeru ci yow ku làqu yaay ab làqutukaay ku ragal na ñëw fàtte fi yow dal di mucc maa ngi lay ñaan bu fekkee ne dangaa bindoon ne man nii sab jaam laa boo xam ne day texee di maanaam day ñàkk texe ñu dàq ko ci yërmande xañ ko yërmande xatal wërsëgam ba wërsëgam xataxat bu fekkee li nga bindoon dama lay ñaan nga far ko ci sa mbaaxal sa ngëneel daal may saxalal nag safaan ya muy saxalal ma ak texe ak barik yërmande ko wërsëg dëppale maag mboolem lépp lu baax ndax yow yaa wax ci sa alquran ji sa bonante jottali ne yamxullaahu maa yashaa'u wa yusabbit am na loo bind ci àlluma jala soob loo xam ne bëgguwoo ci ne duma ko far bu la neexee far ko bu la soobee danga koo far loola tax ma lay ñaan su fekkee dangaa bindoon ne man sa jaam laa buy texee di bu muy xañ yërmande bu muy xatal wërsëgam faral loolu ba mu set te bind ne sama jaam bii kuy texe lay doon ku ñu musal lay doon ku ñu yaatal wërsëg lay doon ku ñu dëppaleeg lépp lu yiw lay doon